Le peuple tourne le dos au marabout. Le peuple tourne le dos au marabout parce qu'il fait faire au marabout des choses qui ne sont pas dignes, qui ne sont pas dignes, qui ne sont pas conformes aux enseignements de Seigne Touba et de la humanité. Et la balle est dans son camp, Macky Sall. li mu yaakaaroon ci yow yëpp à 100% def nga ko. taxaw nga sunuy baay yëg leen jox leen orma sopp leen ànd ak ñoom ci liggéeyu réew mi jàppale leen li nga leen jàppale wëlbatiku Tiwaawan nag damay wax ni Tiwaawan bu jaadu woon ñu fay la keneen du fi dugg yow rek yaa fi dugg. soo ànd ak ñoom loo bëgg ñu defal la ko soo waxee ni man lii d'accord ma si ñu mareel mu liggéey bu rafet bi mu liggéey si lii yëpp moom la lii yëpp si ayam la ànd gor ak nawle moom li mu xalaat ne ñëpp war xalaat y compris gouverneur bi itam li mu ñëw wax ka dañu war a wax amin tàcc ko mais en quoi de partisan j'ai parlé ici ma wax na pendant au moins 20 minutes di wax ay waxu piccam ñu am kersa di ko déglu ñu jël parole bi di ko tontu mun ko supporter mu dem yoonam comme Macky Sall. sama roñooñ dafa tuuru parce que bi mu koy indi fii pour ñu ñaanal ko mu nekk président la j'étais à milliers de penser que 10 ans après dana taxaw gros œuvre boobu mu fa taxaw kon nag président Macky yal na la yàlla fayal boppam kon nag président Macky yal na la yàlla fayal boppam. ci loo xam ne liñ leen di dig ne dinañ leen ko defal munuñ ko parce que munuñoo tàggoog France ñuy wax ne moo ñu teg lii. mënuñoo tàggoog France parce que mënuñoo tàggoog France ñuy wax ne moo ñu teg lii mënuñoo tàggoog France su fekkoon ne mënuñoo tàggoog France xam-xam lu muy jëriñ mooy beesal dara beesal ñu ngi wax ne am nañ xam-xam ñu ngi wax ne ay intellectuel lañ ñu ngi wax ne nangam waaye ba tey intellectuel yoo xam ne xamaguñ ni ñuy tabaxee réew intellectuel yoo xam ne xamaguñ ni ñuy tabaxee réew. parce que suñu réew mi fi mu ne compliqué na ko am xel da nga xam ne compliqué na jafe na yal nañu ko yàlla teggil yal nañu yàlla teggil jafe-jafe bi teg suñu réew ci yoon boo xam ne du mooy di ko France buggal xam nga suñu ñàkk am gouvernement yu taxaw yëpp gouvernement bu taxaw rek manifesta na daan du ñoom français yi ñoo ñu fexeel loolu parce que Sénégal bu amee taxawaay bi mu war a taxaw rek ñooy ilif sous région bi yëpp ni mu ko ilifee ci diine dina ko fi ilifee ci politique France bu mut Sénégal am loolu moo tax complication yëpp France moo koy créé rek sant ko ay nit ñu mbël fekk waxuñ dara seen bopp la ñuy gaañ lu tax yal nañu yàlla musal ci xayu France yal nañu yàlla musal ci xayu France kuy coloniser nit France moo ci gën a bon kuy coloniser nit France moo ci gën a bon ndax du bëgg nga dem du bëgg nga daral du bëgg nga dem du bëgg nga yëkkatiku du bëgg nga am dara waaye daana wax ne tubaab moo lay jàngal te du bëgg nga xam français moo lay jàngal te du bëgg nga xam. ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président ci altine tey jii tëjtalu burdu bi ci weeru gàmm gi ci guddi gi wax bu naqari ñu bari lay wax mais li yàq réew mi sëriñ si la ñun sëriñ si ñoo yàq réew mi économiquement politiquement socialement culturellement ñu mas a yàq Sénégal réew bi loxo sëriñ yëm ci sëriñ ji nekkatul woote ci yoonu yàlla nekkatul yar nekkatul jubbanti waaye nag sëriñ ji business lañ ko def tarixa yi ñu def ko société bu famille bi ñoo ciy tëdd di ci dund di ci def seen business taalibe yi ñu def leen marchandise ñu ñuy essence contre électorat c'est ça moo réalité pays bi